mbokki ak xaritu internet yi nga xamantene ñoy faral di suivre sen chaîne bi di h24.sn ñu ngi leen di nuyu di leen jaajeufal di leen dalal jamm ci sen télévision préférée tay nak ñu leen di dalal fi nga xamantene moy salon départemental de l'élevage bi nga xamantene wa adam ñoko organiser muy am du 13 au 17 juin ñuy fatali né adam moy alliance pour le développement de l'amélioration des races fi ci sénégal ñom nak dañuy faral di organiser ay foire ren nak foire yi dinañ fi exposer li nga xamne moy nak ay xar dinañ fi jaay aliments et tout mais ñi ci gëna fess moy ñi nga xamantene moy éleveur ou ladoumi tay nak dañu ñew fessiyene concentré wu ci ben jeune bo xamantene mi ngi tambali élevage bi en 2014 mi ngi tuddu Djibril Ben Mohamed Diaay mom lañuy dugg ci biir xol li mu indi xol li muy proposer li nga xamantene moy nit ñi koy suivre ak ñi nga xamantene ñoy morom mu éleveur mi ñu xol aussi fu mu tollu évolution bi mu tambalé légui fan la tollu fim nek ni dañuy dugg rek mbay ñu xol ci biir mom lu mu indi muy nonu mbay comme nima lako waxe won ci buntu bi dagu nañ ba fi nga xamantene moy box numéro 49 ci fi nga xamantene moy bergerie mam khali djibril ñu fekk fi ki nga xamantene moy ndaw bi nga xamantene mom la fi djibril di bayyi su fi nekulé ñu lay ba mo leni fay soxna no tuddu man mustapha la tuddu mustapha kon yow bu fi djibril nekul yow yaay gérer li nga xamantene moy guet bi mu melni ki nga taxawal ni mom moy jëmmal sen guet waaw mom moy jëmmal suñu guet yi mom waaw mais am mom muy tuddu capo mu ngi nek ci 13 mois domo phénomène la waaw phénomène domo bipole la kon mom do surtout bipole la ak sérel deug la mu melni mom tamit amna taxaway bu baakha baax ci 13 mois waaw amna taxaway ma sha Allah ndax amna moromam yu bari yo xamanteni ni amu ak ni wané wuñu preuve bi wa machallah kon machallah mom balenale ci biir mom bu wex bi nu mu tuddu su ex tour est ce que amna tour parce que guet gi yeb dafa melni ñep amuñu tour wa guet gi mom ñep amuñu tour quoi wa même mom ce dom biram deul la dom biram deul mom mu ngi nek ci 4 ans wa mu don tamit wax deug yalla femelle bu am doole waaw fami bu am doole wax deug yalla la gis nañ ko ni mom amna taxaway bu baakha baax surtout ci yaatu way waaw ci yaatu way bi ndax ñom bo xolé sama biram deuy mom wax deug yalla dañoo def lu graw ci élevage motax gaay yépp presque dañuy daw di len wuti machallah machallah mbay ñu fatali rek vite fait ñi nga xamantene ñom ñoy ñi nga xamantene ñoy ñi faral di suivre ci h24.sn foire bi dañ ñu len jox pour ñu indi box bu nek 6 xar box bu nek 6 xar lañ lay wax pour ñu indi ko d'accord donc bi ni mom moy ban ki mom domou cheikhou préfet la waaw mom papa mo tuddu avocat waaw donc mom tamit gis nañ ko ci walum taxaway machallah mom mu ngi am 15 mois waaw wax deug yalla mu don tamit fon am doole fon wax deug yalla parce que buñ né préfet domou salum la te xam nga salum mom ko mako waxe fele ci bureum de rek jamono ji mom dafa def lu graw ci élevage lo xamanteni ni gaay yëpp dañuy daw di wuti ay sam kon mom mi tamit seudu salum la ndax papa salum la jur machallah ba tay ñu ngi ci guet mam khali djibril jeune mal bi ni teud bi moko jur n'est ce pas jeune mal bi moko jur mom mu ngi toll ci combien de mois waaw jeune mal mom mu ngi toll ci 2 mois 2 mois machallah est ce que doko dak pour suñu cameraman bi gën ko jël mu ngi nonu machallah gis nga ci 2 mois mu am taxaway bi kon topato bi machallah waaw topato mom jarno yon machallah la bi moy yaayam bi mom kan moko jox waaw bi moy yaayam mom yaay ji doomu joni la joni ci doon ben mal bo xamanteni wax deug yalla xar bu siiw la deug la machallah kon mbay mu ngi nonu ba tay han ñu ngi ci bergerie bi nga xamanteni moy bu mam khali djibril xamna nak dinañ defaat benen bo xamantene dañuy dem ba ci guet bi pour fekk fa ki nga xamantene moy djibril mais amale tamit occasion fekkale fa yenen xari parce que suma djumule du xari kesse mo am ci guet gi parce que buñ la newon il leen sen xar yep mom yakarna ne xari duñ xaj fi ko mais comme gaay mom dañ lay autoriser na la indi ci xar mom motax ñu indi li ndox fonel bele na déjà amna dom bu fa dess amna dom bu rafet bu fa dess wax deug yow la mom dañ ko feral mom motax ñewul donc machallah kon ñu laaj la rek bala ñuy taggo yorine bi fi ci guet bi ci foire bi yomb na wala yomb wa yorine bi mom xam nga manam élevage mom boko bëgge dara du metti yow wax deug yalla xari mom bëru nañ ciono mais ñun mom mënu ñoo gis ciono parce que ñun élevage mo ñor ko ñun élevage dañ bëgg topoto bi sega tamit parfois borom xar bi da ci japp parce que xam nga yow bo bëgge nek fi borom xar bi mom chaque jour rek
manam da fay war di baye xel ay xaram te wax deug yalla ki mom mu ngi baye ay xel mu ngi xalat xaram yu baakha bax ndax muy lek di nan dara taré wu wax deug yalla ma sha Allah mu melni kon tafa lañ amone fi ni ci gette bi nga xamantene moy bossu mam khali jibril mu nekkone gette bo xamantene lokki na suñu beut ñu def déplacement ak dérangement ñew bu fi pour jël ko en détail ñi nga xamantene moy xari présenter ko ñi nga xamantene ñoo ñuy suivre sur h24.sn donc tafa ñu ngi lay jaajeufa wa ñu ngi lay jaajeufa xana benen bir ma ci yok rek di wax comme ñun jeune éleveur yi ñu xol comme grand éleveur yi nga xamantene ñom ñoo fi nekk ñu jëma top leen jëma taxaw comme roy ci ñom comme niko gaay di waxe parce que Khalid Jibril mom wax deug yalla ko xol xamni ay xaram topato na len parce que bo gisee famille xamni topato na len baaxa baax bo gisee kabo mi tam xamni topato na ko baaxa baax ma sha Allah merci beaucoup ñu ngi lay jaajeufal bu baaxa baax tafa kon mi ngi nonu mbay hein dafa melni gis nañ fi legui legui ben visiteur dañuy daago rek jël ko mom mu wax ñu limu xalaat ci li nga xamantene moy limu gis ci gette gi parce que mom dafa ñew wa fi ni taxaw bu lolu wesso nak xamna ni benen numéro dañuy dem spécialement fi nga xamantene moy bergerie mam Khalid Jibril ci bopam nga xamantene mi ngi fété wo mermoz pyrotechnique ñu dem fa jël xar yépp jël ko mom éleveur bi ci bopam ndax cadeau yi tafa wax ci mom machallah amna solo bu ñu démé dinañu gëna yaatalé lépp donc ñu daagu jël ki nga xamantene moy suñu mu ngi nonu mbay ginnaw dem biñu juggé ci gette bi xol 6 xar yi nga xamantene mom la bergerie mam Khalid Jibril exposé dañu fi rombu kenn ko xamantene mom visiteur la ci foire bi señ bi ñu lay nuyu ma ngi lay fay mu nañ xam tour bi wa tour bi kaw la non kaw ñu ngi lay nuyu di la jaajeuf ma ngi lay jaajeufal bu baax mu melni da nga ñew ba ci box bi ni taxaw ñu bëggon xam lan mo attirer sa attention ba nga taxaw waaw man bon amna habitude di dem ci foire yi di visiter mais certes dama jaar ci box bi gis fi jeune mal bo xamni dama attiré wu ci mom de telle sorte que manam bindom ak qualité ak melokanam man yag na ci élevage mais xétu mal bu melni c'est la première fois ma gis ko un jeune mal de 13 mois xam nga machallah tol nu ko neex pour vivre aussi parce que dama xamone papam mais gis na ni limu am ah fi wak ay fan yu new inshallah bu ci yalla dafay xewal mu jégi papa ji lolu machallah lolu neexna donc lolu mo attiré sa attention nga taxaw xol waaw lolu momu fi gëna indi d'autant plus aussi ma fexu tam ben femelle bo xamanteni meun na ni ci suñu gattal ñu ngi koy woyé mbande manam moy xar yi nga xamne dañuy nango fess meuna téy ëmb té koku boko xolé manam ci walu élevage ku xam xar deug nga xol critère femelle bi yi nga xamni koku bu la portalé yow li nga bëgg bu la waccalé inshallah rabbi do am yow lo ci rëccu kon dal lol mo tax nga ñew dal yow taxaw ci box bi di apprécier waaw parce que beauté bi mom vraiment box bi buñ nane la beauté est là waaw pour moi kon box señ bi ñu ngi lay jaajeufal bu baax ok merci jere jeuf mu ngi nonu mbay dem nañ ci buntu bi fatali len ne rek ñu ngi ci foire bi nga xamantene moy bi adam organisé muy foire sectoriel bi ren nak ñu défé ko fi ci HLM Grand Yoff donc ñu ñëwone fixé wu ci ben ndaw bo xamantene mom mi ngi commencé en 2014 di Jibril Diagne ñu ñëw ci gettam bergerie mam Khalid Jibril xol nañ xari visité nañ jël nañ réaction ñi nga xamantene ñoy visiteur yi machallah apprécié nañ donc ñu ngi len di jaajeufal di len dig dajé très prochainement parce que dinañ déplacer wu dem ba ci guette bi fi mu nek à Mermoz pyrotechnique fofu dinañ gëna am ay yaatal kon bok suko défé comme Nico Jibril di waxé rek dans la course à la qualité il n'y a pas de ligne d'arrivée merci.